alhamdulillah. yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partage. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين وشهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربعا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر وتعطفي بنزلة تهدي لنا بسفره gannaaw sant yàlla julli si yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu ngi nuyób lislaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu gannaaw loolu ñu ngi sant yàlla beneen yoon si fan yi tey yi si waxtu gi sell yi nga xam ne ngëneel yi nga xam ne moo si nekk dara mayewu ko lu dul weer bu màgg weer bu barke muy weeru koor comme ni ko yonent bi waxee saxrun azimun saxrun mubarakun saxrun fii laylatun xayra min alfi shahrin weeru koor boobu yàlla farataal ko si xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu ko farataalee woon si xeet yi jiitu woon yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun Mawlaay Cheikh Ibrahim si ay ndénkaaneem dénkoon soppe Cheikh Tidiane wala taalibe yi wala jullit ñi ñuy waxtaanee mbiru Cheikhul Xatmu Tidiane ànd ak soppe yi wa alaykum bil muhaadasati fi saxnil Xatmu Tidiane ma ahbaabikum fi afdalu min jamihil awraadi xusuusan fi ramadana kon su ko defee waxtaan yooyu nga xam ne daan nañ ko def depuis bu weeru koor bi commencé ba léegi lu mooy bis yi nga xam ne am nañ ko si ay ngant nga xam ne mënta ñàkk si doomu aadama léegoo léeg ngant di ko dab lu dul loolu chaque jour ne leen jël lenn si mbindam Cheikh Ibrahim radiallahu anhu yi nga xam ne daf ko def si Sidi Ahmad Tidiane radiallahu anhu ñu jël ko fàttali ko suñ bopp fàttali ko jaamu yàlla yi ngir ñu mën a bokk njëriñ gi ñun ñëpp jëloon nañ ay bind yu bari te wuute niki bisu tey bii la ñuy xatmu yëf yi su ko defee ñu ñaanalante ba déwén ak jàmm comme niñ ko defee ren ñaan yàlla déwén ñu defee ko noonu ànd ak yokkute zahiran wa baatinan jëloon nañ Baay jàngale gim jàngale askanu Cheikhu Tidiane radiallahu anhu nga xam ne diggante Cheikh ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaar fukki maam ak ñeent mooy 24 maam moo ci dox ahmadun aslahu muhammadu fathan suma muxtaarul ahmadul miftaahu bi mu jàngale askanu Cheikh Tidiane bayti boobu la ko commencé bu mu koy tëj bàyyi nga wax ne aqiqan nisbatal xumaami ilayhi xayril xalqi faysbatul intimaawu kon kay da ngay dëggal askano gu wér gi nga xam ne Cheikh Tidiane askano noo ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax soo toppee ay maamam mi ngi daanoo si Seydina Hasan mi nga xam ne doom la si Seydina Ali ak Fatimatu bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane ànd ak loolu yëpp yitteem ju kawe ak bëggam lu baax daawul doyloo man surtout yonent bi laa wala sërif laa bokk si surafaa uye dafa mel ni sax si njëlbeenam gëmu ko ba ni muy gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ndax man kenn la si say njaboot bokk ci surafaa yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nasabuka ilal hasan ibnu aliyin saxiix sa askan ba si sayidna hasan doomu aliyin Cheikh Tidiane radiyallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko loolu lu wér la anta waladi xaqan anta waladi xaqan anta waladi xaqan yow sama doom dëgg nga sama doom dëgg nga sama doom dëgg nga kon Cheikh Tidiane sarif la bokk ci surafaa yi gannaaw loolu jàngale nañ juddoom suma aarij laxyan bi daarin bi saxra masqati raxsi sayxi fii irtidaawu mawlidul xadmi ama naqsin tajalla sayidan tahiran wa huwa zukaawu Baay jàngale na juddug Seexu Tijaan ak sosoom ak bidaayatoom
bëgg gi mu bëgg xam-xam ak jàng gi mu ko jàng am na lenn si ay xam-xam lu mu jëlee si Mabruk gannaaw gi yàlla ubbee ko may ko lu ko soob si xam-xam ndax wattaqullah wa yuallimukumullah su ngeen ragalee yàlla xamal leen seex lenn si lim xam si lu bëri kenn xamalu ko ku dul yàlla mi nga xam ne moom la joxoon yitteem lépp moom la ragaloon tamit ba nga xam ne ku dul yàlla yaakaaru ko waaye ku dul yàlla ragalu ko gannaaw loolu jàngale nañ Cheikh radiallahu anhu soxna gi nga xam ne baayam takkaloon na ko ak yasa xew gannaaw yi mu takk soxna ak melukaanu jëmmi zahiram ji wasful imaami qusha badihan gannaaw loolu jàngale nañ lenn si ay karamatam nga xam ne Baay tudd na ko kaana li cheikh min karamaati qawmin baaxiraatin daa at biha zalmaaw gannaaw gi cheikh si jëmmi zahiram jooju dund ba am 80 ans bu loolu amee mu feebar bu mu nekk tàngoor boo xam ne moo nekkoon si jëmmam ji ba ni muy wuyjee boromam bisu alxames si weeru sawaal mooy weeru kori si ñaar fukki fan ak juróom-ñaar si bisu alxames cheikh radiallahu anhu wuy si boromam ñu denc ko si Faas gannaaw gi bàyyi jàngale lenn si ay abiyaatam ba tey bëggeel gi nga xam ne am na ko si Cheikhu Tijaani jëloon nañ maani abil abbaasi afnal maaniya wa afna maani sawqi zal muaniya gannaaw gi jël nañ xaaja fil qalbi listiyaaqun qadimun lillazi axlaahu aljalilul qadimu gannaaw gi jël nañ naala Tijaani abul abbaasi ayaati qad faaz mina qutubun bil karamaati gannaaw gi jël nañ inni bi madika aslu innahu nusuku fi nakal qatmu wal maktumu wal maliku gannaaw gi jël nañ fa maduhu seexi awraadi wa axzaabi wa ixdaadi wa sayfi bayna addaadi wa huwa rawxi wa rayxaani wala wa huwa rawxi wa rayxaani gannaaw gi jël nañ asbibihi wa bitaaha asbibi Cheikh Tidiane ak yeneen yoo xamante ne ni bokkute yi ma tudd waaye loolu yëpp dañ koy def ngir topp ndénkaan rek Mawlaay Cheikh Ibrahim mi nga xam ne wax na ne nañuy waxtaane Cheikh Tidiane si weeru koor te mënuñoo gis mënuñoo jàng mënuñoo yër lu raw lu bàyyi bind si Cheikh Tidiane moo tax ñu tànn ay mbindam fàttali ko suñ bopp fàttali ko ñi nga xamante ne nii ñoom lañ ànd ak si loolu kon tey ñu war ko tëj mu tombeek bisu altine 16 mars 2026 si weeru koor ñu nar a tëj xasida yi nga xam ne Baay def na ko si Cheikh Tidiane tey ñu tànn xasida bi gën a siiw wala bokk si yi gën a siiw si xasida yi nga xam ne Baay taggee na ko Sidi Ahmad Tidiane muy xitaamullah rijaalullah bi wasfillahu baydallah ngir tëjee ko ngir barkeeloo ko tamit si bis bu màgg bi ak weer bu màgg bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne saxrun azimun saxrun fihi laylatun xayru min alfi saxrin weeru koor weer bu màgg la weer bu barke la weer la boo xam ne guddi mi ngi si muy guddik laylatul xadri moo gën junnee weer te ndikit bisu tay bi moom mooy guddik laylatul xadri suñ sukkandikoo si ñenn si borom xam-xam mi rawat na si sufiyanke yi ak ñooñ ci tariqa tijaan ñoom wax nañ ne guddik ñaar fukki fan ak juróom-ñaar mooy guddi gi nga xamante ne ni mooy guddik laylatul xadri kon su ko defee ñu jël bayti yi firi ko su ko defee ñu ñaanalante ba déwén ak jàmm incha allah Baay radiyallahu anhu mi ngi tagg Sidi Ahmad Tijaani di mellal ay mayam ak ay maqaamam Baay ne xitaamullah rijaalullahi bi wasfillahi ubaydullah imaami taaju ahlillah wa saaqi sirri ahlillah fahni cheikh asyaaqi abal abbaasi sirrallah fa sahnul xaqi ramzul kawni faydullahi aynullah salilul mustafa xaqan wa haza xayru xalqillah fa yaa busra bi haza cheikh haza al abdu yusnillah bima awla wa ma axta fa aqul xabdi sukrullah radiallahu anhuma Baay nee na xitaamullah kasteg yàlla gi rijaalullah góor ak yàlla gi mu jamu ko ndax arab su waxee góor rajulun lay wax waaye su waxee rijaalu ay góor lay wax kon rijaalullah mu namm ci Cheikhu Tijaani bi wasfillah ci melokaanu yàlla bi wasfillah melokaanu yàlla bi ubaydullah ñaamas yàlla bi nga xam ne moom mooy Cheikhu Tijaani radiallahu anhu Baay nee na ki kaste yàlla mooy Cheikh Tidiane kaste gi yàlla gi yàlla nubuwatu yonentu baa ko kaste yàlla si wilaayatoom gi Cheikh Tidiane moo ko kaste te Baay jàngale woon na si haaja fil qalbi li siyaaqun qadimun mu ne waaxidul xatamayni kenn ki nga xam ne moom moo kaste ñaari kaste yi kooku mooy Sidi Ahmad Tidiane moom moo kaste woon nubuwatu
waaye moom moo kaste wilaayatu temps bi dafa tudd Muhammad temps bi mu tudd Ahmad temps bi nubuwatu la temps bi wilaayatu la waaye même jëmm ji moom moo kaste ñaari maqaama yooyu yëpp mooy maqaama nubuwatu ak maqaama wilaayatu kon kay moom moo kasteeg yàlla gi moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu rijaalullahi moom mooy góor ak yàlla bi ndax mboolem góor yàlla yëpp lañ doon ak lañ am ba tax ñu mën leen a tuddee góoru yàlla Cheikh lañ ko jëlee kon soo boolee góor yàlla yëpp Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom mooy kenn ki góor yàlla yi liñ am soo ko boolee liñ am ñoom ñëpp dafa dajee si kenn mooy Cheikh Tidiane kon que moom mooy rijaalullah ndax soo boolee ñëpp kenn ki nga xamante ne nii moom moo leen di tegtale kenn ki nga xamante ne nii moom lay tegtale kooku mooy Sidi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu bi wasfillah soo buggee xam yàlla nu mel carrément bàyyi mu ne kooku moom mooy Cheikh Tidiane ni yàlla mel noonu la Cheikh mel ni Cheikh mel noonu la yàlla mel ubaydallah akas njaam la akas njaam mu tasxiir ko waaye taxsiir bii nii taxsim la daf ko tasxiir ngir màggal ko waaye nekku daf ko tasxiir ngir lan tuutal ko na arab dana tasxiir dara ngir màggal ko moo tax mu ne ubaydullah ubayd suñ ko waxee moom mooy akas njaam googu nag loolu ak màggal la waaye nekkul ab tuutal kon Cheikh Tidiane mooy ñaamas yàlla gi ñaam gi ngay dégg ne diw jaam ak yàlla la bàyyi na kooku du kenn ko du Cheikh Tidiane tuddugul turam nag waaye dana tudd turam bàyyi na imaam mi njiit bi taaju ahlillah moom mooy ndëpp ak ñooñ yàlla mooy ndëpp ak ñooñ yàlla bàyyi radiyallahu anhu mu ne imaamu taaju ahlillah mooy njiitu ndëpp ak ñooñ yàlla yi ndax Cheikh biñ koy jox maqaama xatmiya guddi dimanche fukki fan ak ñaar si weeru Muharram guddi googu dafa am leer gu jugee ko si asamaan wàcc ba tolloog bopp Cheikh Tidiane mu daal di si taajee jour boobu lañ ko tuddee taajul awliyaa yi wal aarifina Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom mooy taajul aarifina wal awliyaa yi te suñ ne ahlillahi rek aarifina yi dugg nañ awliyaa yi dugg nañ ulama yi dugg nañ borom xam-xam bi fudala yi ñëpp dugg nañ si biir mafaatihul kunuuz si ñëpp a ngi si biir kon kay imaam yi taaju ahlillah moom mooy njiitu ndëppal ñooñ yàlla yi mooy nitu yàlla yi Cheikh Tidiane moom mooy seen taaj moom mooy seen ndëpp ñoom ñëpp moo leen féetee kaw wasaaqi sirri wasaaqi mooy aji nandel asirri mbuut mi ahlillaahi ñooñ yàlla mboolem nitu yàlla yi mbuut meñ naanee mbuut moomu noonu Cheikh radiyallahu anhu la Cheikh mooy aynu sirri ndax bàyyi tuddee na Cheikh aynu sirri bàyyi tuddee na Cheikh aynul laahi bàyyi tuddee na Cheikh aynul xafa mooy jëmmi liñ nëbbu Cheikh mooy jëmmi mbuut waaye mooy jëmmi yàlla ji wasaaqi sirri ahlillah mbuut moomu na nga xam ne moo rañaan ci lépp moo rañaan ci képp bàyyi ne mbuut moomu noonu ki ko nandal nitu yàlla yi bàyyi ne mooy Sidi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu faax nii ba tey tuddul turam de man maay firi di tudd turam waaye moom day ishaara day junju mu ne faax nii ki ma namm si kitaamullah ki ma namm si rijaalullah ki ma namm si wasfillah ki ma namm si imaami taaju ahlillah wasaaqi sirri ahlillah faax nii ki ma si namm sayq asyaaqin mooy sëriñ si sëriñ sëpp soo leen boolee kii seen sëriñ mooy Sidi Ahmad Tidiane moo ko wax moom Cheikh kullu suyuuxin aqasu anni min ladun aadama ila nafxi fi suur Cheikh mu ne képp kuy sëriñ jàpp na si man la ko daggee si aadama ba keroog ñuy wal bufta bi képp koo dégg ñu ne sëriñ la Cheikh mu ne xamal ne si man la jàpp sama taalibe la moo tax Xaadima Jaxate Kala bu mu koy tagg waxoon na fa ma mislu haza fil masaayiqi laa yura walam yura aw yusmax wa yuxlam wa yuladi mu ne si biir sëriñ si doo gis ku mel ni Cheikh Tidiane si biir sëriñ si doo si xam ku mel ni Cheikh Tidiane si biir sëriñ si doo si dégg ku mel ni Cheikh Tidiane te jigéen dootu ko jurati ndax maqaama biñ am bañ mën leen a tuddee sëriñ Cheikh a leen ko jox kon Cheikh doo ko tuddee sëriñ soo amee lu ëpp sëriñ tuddee ko ndax ki tax sëriñ si nekk ay sëriñ kooku kay soo amee lu ëpp sëriñ kay mu ngi ko tuddee moo tax bàyyi ne fa ax nii kon mënu maa kaa ñàkkee tuddee sëriñ kon damay wax ne sayxi asyaaqin moom mooy sëriñu sëriñ si soo boolee taalibe sëriñ si yëpp Cheikh Tidiane moom mooy seen sëriñ kooku moom mooy kan mooy sëriñu sëriñ si te duggoo turam mu ne Abal Xabbaas mooy Abal Xabbaas sirrallah mooy mbuuti yàlla bàyyi neen moom mooy Cheikh Tidiane Abal Xabbaas yi kooku Abal Xabbaas mooy kunhiyam mooy li nga koy tàkkantale ndax soo tuddee Ahmad dañ lay tàkkantale Abul Xabbaas soo tuddee Ibrahim dañ lay tàkkantele Abu Ishaq soo tuddee Muhammad dañ lay tàkkantele Abal Xaasim kon Cheikh moom lañuy tàkkantele Abul Xabbaas te lu jiitu ñu koy tàkkantele Abul Xabbaas wan nañ ko Seydi
Muhiddin Ibn Arabi al-Hatimi nga xam ne diggante ma Seex Tijaani ay siècle moo si dox ba mu wootee maqaama xatmiya gannaaw gi xaatif waxee ko ne ko du yow wali la bi ñëw mu jënteelu jamono mu jël dañu di teg bëtam si xay bu pour yàlla wan ko borom maqaama boobu waaye yàlla wan ko lépp si Cheikh waaye wan na ko lenn si Cheikh wan ne ko ne kooku dana ñëw te dëkk bi ñuy wax Faas lay dëkk dana ñëw te turam kuni xiyaam Abul Xabbaas lañ koy tàkkantelee waaye wali la boo xam ne su ñëwee day bëri loolu luñ koy inkaar day bëri loolu luñ koy wédi te ba tey ñuy wédi Cheikh di wédi tataxam bi ñu ngi fi kon lañ ko wanoon moom Seydi Muhiddin Ibn Arabi al-Hatimi ba tey loolu yàlla mu ngi koy dëggal si jamono bu nekk mooy Cheikh gisuñ ko ëpp noonu gisuñ ko koo xam ne ñu ngi koy diingat comme ni ñu koy diingatee moom Seydi Ahmad Tijaani waaye loolu dafa bokk si mbiram moom moo tax du fi mës a jógee ko kon Abul Xabbaas moom mooy kuni xiyaam kooku mooy kan mën a sirallah moom mooy mbóotu yàlla soo demee si suur akbar bàyyi nga fay wax waxam yu yéemi jooju wa jultu fii qaybil qaybi fa saaxattu jalaalan fi jamaalin fa isa bi xadratil qaybil qaybi tad'uni wa tusammini ya ahmad tijaani fa tayaqantu anna al muraadu lil xaqi baxda sirri illa ana baxda sirri illa ana ku dégg wax jooju da nga dégg xëy na sir mooy sirallah waaw baxda sirri bàyyi mu ne daf maa wóor la wax de daf maa wóor ne gannaaw yàlla gannaaw mbóot ak yàlla amul kenn ku dul man daf maa wóor fa tayaqantu annal muraadu man maay muraad bi lil xaqi ñeel yàlla baax da sirri gannaaw sirru nag illa ana dara nekk fi lu dul man bàyyi kon sirrullah boobu lay bàyyi di wax ne gannaawam man rek maa fi nekk yaakaar naa dégg ngeen kon fa saxnul xaq lii du mbiru mbindeef mbiru yàlla la Cheikh moom mooy mbiru yàlla alxaqu mooy yàlla xaqu googu yeneen xaqaayiq yi si lañ génnee kon fa saxnul xaqi mbiram yàlla moom mooy fa saxnul xaqi mbiram yàlla ramzul kawni moom mooy junjuk kawni bi faydullahi mooy bëbbëg yàlla gi xaynullahi yaa xam noo koy firee fa saxnul xaqi moom mooy mbiram yàlla moom Cheikh ndax kullu yawmin huwa fii sahnin loolu alquran wax suratu rahman imaamul Ghazali radiallahu anhu dafa toog di jàngale ku xéeme woon la si xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin comme nii rek niñ toogee di jàng nii rek daan na toog mbooloo mu bëri di ko wër ma leen di jàngal ndax loolu mooy yoonu góor ñi nag yoonu góor ñi jàng ak jàngale daf see bokk yoonu góor ñi yare defar xol bi defar ruux gi sellal ko daf see bokk am na ñoo xam ne dañuy wax ne lii bokkut si waaye yoonu góor ñi lépp mu ngi si biir loolu moo tax suñ la yaree rek si mat ngay yegg yow ndax duñ la yar si lii bàyyi la si lii suñ xamee ne yow jàng moo lay yar dañ lay jàngal suñ xamee ne yar sa ruux gi moo lay yar dañuy yar sa ruux gi bu fekkee xol bi la kazaalika bu fekkee bakkan bi bu fekkee xel mi bu fekkee sa mbóot mi bu fekkee sa jëmm ji kaza wa kaza dañuy daal di jëfandikoo loolu pour àggale la si pay bi ngir nga mën a yaru si zahir mën a yaru si baatin imaamu Ghazali dafa toog bis di jàngale am ku ñëw am na ñu ne xadir la am na ñoo xam ne indi wuñ turam ba mu ñëwee ba si moom ne ko yasaluhu man fi samawati wala di kullu yawmin huwa fi sha'nin boobu nekk si alquran fa maa huwa saxnu rabbuka yawm ane la mooy sa mbiru borom si bis bi loolu laa lay laaj yàlla mu ne bis bu nekk mi ngi ci mbir lan mooy mbiroog yàlla si bis bii loolu laa lay laaj imaamul Ghazali ne ko baax na demal bu suba nga ñëw ma tontu la mu dem bu suba mu ñëw mu laajaat ko mu ne ko demaatal bu suba soo ñëwee ma tontu la fekk imaamul Ghazali lu war a doon mu doon def loolu xamul tontu bi kon da nga déggee si ne sa maqaama lu mu rëy rëy si yàlla lu la laaj te xamoo ko bul am kersa bu rus ne xaw ma ko waaye soo tontoo mën ngaa dugal sa bopp mën ngaa dugal ki ngay tontu ndax mën na jël laaj boobu gàttali ko ëllëg moom mën na see waxee wala keneen laaj ko mu tontu ko te fekk réer googu noonu mi ngi law te yaa ko indi amaana su nekkoon da ngaa wax xaw ma ko mën naa dem seeti ku ko xam mu xamal ko te du la wàññi dara du ko wàññi dara waaye bëgg ñu ne la yow borom xam-xam nga wala yow yaa da ngaa péeg lépp ba tax lu la laaj nga ne xawma ko dëgg lu la laaj nga ne xam naa ko loolu dëgg-dëgg ku mandu ak ku xam-xam xadaalatul xelmiya bi si nekk yow doo doxalee noonu yonent bi bëri na lu la nga koy laaj day toog di xaar wax yu wax bi mooy ñëw orienté ko mu soog a tontu loolu mbir asaabu kër fi doy na si bañ ko laajee yàlla su ko waxu yi tontu du ko tontu kon
nit ki lépp loo xamante ni laaj nañ la ko sa xam-xam xam ko sa xam-xam yegg si tontul waaye bu fekkee ne yeggul si mandul bañ ko laajee imaamul Ghazali mu ne ko demal bu suba mu demaat bu suba ñëw mu ne ko demaatal bu suba ñetteelu fen bi imaamul Ghazali nag daal di tëju jàpp julli ñaan yàlla pour yàlla yenki wal ko laaj bi mu daal di këf ay nalaw si saa si gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laaj boobu waa ji laaj la inna lillahi umuran yubdiha wala yubtadiha ay mbir la yoo xamante ne ni yàlla daf koy feeñal waaye nekkul ay mbir yoo xam ne yàlla daf koy sos li yàlla di feeñal la waaye nekkul li yàlla di def yàlla def na lépp waxtu bu nekk rek li muy feeñal waaye lépp yàlla def na ko pare na si ësal mu daal di yeewu ànd ak contentement mu yeewu rek daal di wax taalibe yi muy jàngale ne ani ko doon laaj bi mu ne maa ngi nii mu ne ko inna lillahi umuran yubdiha wala yubtadiha loolu de ay mbir la li yàlla di feeñal waaye nekkul ay mbir yi yàlla di sos waa ji ne ko aksir min asalaati wasalaami ala man xallamaka haza fi lmanaami aksir min asalaati wasalaami ala man xallamaka haza fi lmanaami bëri la loo julli si ki nga xamante ni moom moo la xamal laaj bi mooy bëri la loo julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moom moo la xamal laaj bi kon koy waa ji xamoon na tontu bi waaye dafa ñëwoon pour laaj ko ndax xam nga Moussa dafa jàpp ne moom mu ëpp xam-xam ba bu mu waxee ne bu ñu waxee Moussa ne ko yow am na ko la ëpp xam-xam Moussa ne moom dafa jàpp ne amut yàlla lu moo tax mu boole koo Xadir léegi nag Imaamul Xasaali xam-xam lu muy bëri yàlla yebal na ko Xadir mu ñëw si moom laaj ko ne ko lan mooy sa mbiru borom si bés bi lan mooy sa mbiru borom si bés bi ndeysaan si waajoo tamu sant Saaxo nu mu tuddati sax borom xam-xam mag boobu tamu sëy waa raaj Ibu Saaxo dafa toog benn bis di jàngale rek am benn mu ne samay jàngale lu leen lënt rek laaj leen ma benn waaye jug ne ko man kan mooy sama ndey sama baay mooy ko doomu xaraam mooy sa ndey mooy sa baay te effectivement sax loolu moo am waa ji ndekete doomu njaaloo la waaye bàyyi ma taal moo ko nettali si tafsir mu ne waa ji da doon koy def ngir lan pour wan ne ko yow xamoo lépp bay wax loolu fan mu laaj ko moom mu ne ko doomu xaraam nga ndekete bu ñu xoolee sax gis ne ne waajoo ndekete doomu njaaloo la bàyyi ma taal mu ne nit ki soo ko laajee dara pour weddi ko suy jëfandikoo tontu bi sa xol bi sa gëm ji lay jël tontu la maanaam tasarufaat bi muy def fa tontu la sa xol bi la koy defee moo tax néew na mu laaj nit pour weddi ko nit ko tontu ko lu leer mu gëm ko ndax sa gëm gi lay jël tontu la laaj bi su ko defee yow deseewutoo gëm su la tontoo lu leer doo ko gëm am tax mu ne kuy laaj nitu yàlla pour weddi ko wala pour gàcceel ko yow yaa si mujjee jëlee gàcce googu waaye moom du si gàcce wu mukk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaal boobu bus na ko jàpp mu ngi Sahih Bukhari toog benn bis rek nekk si xaalu jalaal bu doy waar ñëw rek ne leen lu waay xam ak lu waay xalaat na ma ko laaj ma tontu la kaay yëpp di laaj ndeysaan am ku ñëw laaj baayam yonent bi ne ko diw mooy sa baay te su boobu day soo xam kii baayam mu jigi seen naa Omar daal di sukk bëtu óoma mi di jooy métti ne ko yow yonent bi raditu wa xabiltu ya rasulullah gërëm nañ nangu nañ ne yow yàllaa la yónni fekk boobu ndeysaan dafa am ñu loolu jëw yonent bi naan de am na yu bëri xamu ko day wax nii rek nangam te yonent bi jalaal génn bis aj bu tàng jër digg bëccëg hadis bi wér la mi ngi Sahih Bukhari génn rek ne lu nit xam na ma ko laaj kaay di laaj rek seen naa Omar sëkk bëtu óoma mi ba si tànk yonent bi mu fóon yonent bi di jooy yu métti na ko yonent bi bu ñu def lii gëm nañ ne yow yonent yàlla nga gëm nañ ne amul loo réeree yàlla moo la yónni yonent bi soog a wàcc meram soog a wàcc loolu day dal sëriñ ci moo tax sëriñ ci foog ñu respecté leen ndax ñoom ñooy waarisul Muhammad yi muqaddam yi foog ñu jox leen cër ndax ñoo fi remplacé Seexu Tijaani borom xam-xam yi ak muqaddam yi suñ boolee liñ doon ak liñ am yëpp ñoom ñoo fi teewal Cheikh Ibrahim Niass kon xas leen mooy xas Seexu Tijaani mooy xas yonentu mooy xas baay tuutal leen mooy tuutal yonent bi muy tuutal Seexu Tijaani muy tuutal baay ndax ñoom liñ doon amuñ ko mayuñ ko seen bopp kon suñ demee ba am ko ba doon ko xamal ne fuñ ko mayee fuñ leen ko mayee dëgg-dëgg loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy li nekk te moom mooy pays boobu moom mooy pays bi existé beneen pays bu dul pays boobu nga xam ne si lañ ko jëlee rek loolu amut kon soo leen weddee dafa mel ni pays boobu nga weddi moo tax foog ñu màggal leen comme ni ko Baay waxee mu'azziman li jami'an la siyama al-xaassa kun mutiha kon fasaanul xaqi bokk na si kullu yawmin huwa fi sahnin
nga xam ne kullu yawmin huwa fii sha'nin mooy seconde bu nekk rek yàlla mu ngi si mbir fasaanul xaqi mbiram yàlla mooy Cheikh Tidiane saxnul xaqi la mbiram yàlla la ramsul kawni mooy junjëg kawni bi haqiqatu sirul kawni saani mu kawanin wa xaatimatul afraadi fardan musaamiya kon Cheikh moom mooy junj kawni bii Cheikh lay junj lakin tajallayta lil akwaani jumlatiha is anta wa minkal fulk wal falaku bàyyi loolu la ko waxoon yaa nëbbu de waaye kawni bi yëpp yaa ko feeñee amul loo fi gis lu may war ngaa xam wala war ngaa gis lu du Seex wala war nga see gis Seex Tijaan radiyallaahu anhu ndax Baay waxoon na ko sarabun si waazal imaam bi qiyaatin wala aysut kalla wala stuba fanada lu du Seex rek ñu nax la Seex rek moo fi nekk kon ramzul kawni mooy junju kawni bi faydullaahi moom mooy bëbbëg yàlla gi yàlla bëbbam gi mooy bëbbëg mayam gi bëbbam gi moom yàlla moom mooy Seexu Tijaan xaynullah mooy Seex xaynu na dana firi kilifa xaynu dana firi sang xaynu dana firi jëmm xaynu dana firi bët waaye xaynu gii nag mën nga ko firi moom mooy jëmmi yàlla ji ndax moom moo fi représenté jëmmi yàlla ji xalifatullahi fi ardin lizalika qadra rabbul bariyati bàyyi mu ne Seex Tijaan moom mooy xalifa yàlla ci kaw suuf loolu moo tax képp ku gis Seex Tijaan gis nga jëmmi yàlla ci salilul Mustafa mooy doomu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mooy sët la si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaqan si dëgg nag waaza kon kii xayru xalqillah moo gën si mbindeef yàlla yi Seex sët la si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa dëgg nag si deret waaye doom la si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si maana doomu maanaam la doomu deretam la ñaari maqaam yëpp boole na ko ñi doon yonent bi yëpp soo peese seen jëmm yonent bi lëng leen soo peese seen maqaama yonent bi lëng leen waaye Cheikh mooy koo xam ne soo ko peese yonent bi kiif moom noonu la doon na yonent bi dafa ko doon si zaahir doon ko si baatin doon ko si melo doon ko si maqaam doon ko si jëf doon ko si sifa isman wa zaatan zaahiran wa baatinan Cheikh noonu la doon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bàyyi na salilul Mustafa haqqan wa haza xayru xalqillah moo tax waxoon na ko ci maani abil abbaasi fasa sayqu sibtul Mustafa aynu Mustafa wa waarisu maahin kaana min qablu maahiya kon salilul Mustafa haqqan wa haza xayru xalqillah kon dafay wane ne kon Cheikh rek moo fi nekk mbindeef yàlla yëpp moo si gën te Baay waxoon na ne gannaaw yonent bi ak saxaaba yi Cheikh Tidiane moo si gën fii mën a Cheikh sax moo gën mbindeef yàlla yëpp mbindeef la wax mbindeef saa yu boo ko déggee xamal ne lépp luy dund xamal ne si la bokk nit ak jinne ak malaaka lu dul ñoom rek si mbindeef yàlla yi la nga bokk te Cheikh moo leen gën ñoom ñëpp kon Baay mi ngi wax Cheikh te dëgg maqaamam bi foofu la koy taggee kon kay bu fekkee ne kii dafa am garaat yi yëpp fa yaa busra woo naa sama mbégte bi haza sayq si sëriñ bi haza kii alhabdu jaam la yus nii boo xam ne dafay sant dafay tagg allah yàlla Baay na bég naa de maa ngi kontaan si sëriñ bi nekk ki mu nekk sama sëriñ ki boole maqaama yi yëpp boole garaat yi yëpp boole daraja yi yëpp dëgg-dëgg ku mu nekk sëriñ kay war ngaa sant yàlla Baay na kon maa ngi sant yàlla si sëriñ bi nga xamante ne nii mooy sama sëriñ maa ngi bég maa ngi kontaan si nekk yi Cheikh Tidiane yi nekk sama sëriñ loolu moo tax damay tagg yàlla di ko sant ngir lan Cheikh Tidiane moom mooy sama sëriñ si lu tax nga koy tagg di ko sant mu ne bi ma awlaa si lim ma méngale ba maaxtaa ak lim ma jox fàqu xabdi yey na si jaam bi sukkurulaa mu sant yàlla man li ma yàlla méngale ak li ma yàlla jox si Cheikh Tidiane bàyyi na war naa sant yàlla kon dafa yey ma sant yàlla waaw parce que li ko Cheikh jox moo bëri li ko Cheikh méngale moo bëri te bi si gën a mag moom mooy faydu bi zaakal barzaxu zaakal sirru wal faydu xabaani barzaxul awliyaayi mbóot ak awliyaayi muy Cheikh Tidiane bàyyi ne faydu buum Cheikh man la ko may bàyyi ne ko loolu moo tax dafa yey si jaam bii di Ibrahima Niass mu sant yàlla te ñaanal na yàlla ay taalibeem jamono bu nekk ñuy sant yàlla turaqihimu yaa rabbi bi sukri daa iman yàlla maa ngi lay ñaan sama taalibe yi nga yéegal leen nga defal leen taraqi jamono bu nekk rek ñu saxoo sant yàlla moo tax taalibe Baay xaalam mooy sant yàlla ndax mooy ki xam jalaal mooy ki xam jamaal te mooy ki ko attan moo tax moom jamono bu nekk rek sant yàlla lay def te sant yàlla googu moo tax mu mën a nekk insaanu kaamil te Baay moom nga xam ne loolu la ñaan dundam bi yëpp sant yàlla la waxal absarat ay naaka axla mahisatan min al abdi fa walhamdu lillahi kulluhu ndax say ñaari bët bës naa gis ku mel ni jaam bi si dund neex gim neex dund
ndax lu waral dundam gi neex mooy dundam yëpp sant yàlla la kon képp kuy sant yàlla si sa dund gi rek dund gi day neex waaye jàmbat ak xult ak ñaxtu dund gi day naqari rek waaye lu xew nga delloo ko yàlla di ko sant dund gu neex rek ngay am ndax soo santee bu fekkee li la dal nattu la yàlla teggi ko soo santee bu fekkee ne xewal la yàlla yokku ko kon kay dund gi dafay neex moo tax bàyyi ne foofu alhamdulillahi kulluhu dundam gi lépp sant yàlla la waaye bàyyi mooy xaynul xamdi bàyyi mooy jëmme sant yàlla xaynul xamdi mooy bàyyi kon ayaa say xii yow sama sëriñ tazakkar fàttalikul abda wuddin jaam ak cofeel boo xam ne daaxat sànk na aqillaayi aqi yàlla bàyyi ne yow sama sëriñ fàttalikul jaam bi nga xam ne jaam ak cofeel la jaam bi abda wuddin la jaam ak cofeel la maanaam cofeel moo ko moom ci sopp yàlla ak sopp Cheikh Tidiane ak sopp yonent bi moom daal jaam ak cofeel la moom dafa sopp kon koy Cheikh fàttalikul jaam bi lu tax nga war koo fàttaliku daam bi de daa xaqillah mi ngi sant yàlla di tagg yàlla de waaye mu ngi sànq àq yàlla yi fukk la si àqin àquhu comme li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Salman al Farisi ne ko inna li rabbaka aqun sa borom dafa am àq si yow wali nafsika aqun wali sawjika aqun wali ahlika aqun sa jabar am na àq si yow sa doom am na àq si yow sa yaay am na àq si yow sa baay am na àq si yow sa bopp am nga àq si sa bopp yàlla si boppam moo jiitu àq yooyu yëpp yàllaa si jiitu bàyyi na àq yàlla yooyu nga xamante ne nii man maa ngi ko war a joxe man dama koo sànq kon mi ngi suufeel boppam kon li ma waxoon si ba may firi nu ngi koy waxatee inni bi mati ka asdo innahu nusuku bàyyi bi muy toroxlul boppam di suufeel boppam waxoon naa ne taalibe bu nekk rek loolu mooy xaalam soo ñëwee sa péyib sëriñ bu fa jaay xam-xam loolu erreur la loolu du la jural yokkute du la jural avancement taalibe si péyib sëriñam lu bëri xam-xam suppeekul neel aw ma dara neel xaw ma dara neel mënuma dara waaye ñëw ba sa kanamu sëriñ di jaay ne man lii laa xam wala lii laa am wala lii laa doon taalibe bu koy def moom parewul pour bëgg a yokkute loolu ku xam dëgg te jàng te xam melokaanu taalibe du ko def moo tax bàyyi sooy xool suy wax si àqi Seexu Tijaan yi da ngay gis ni muy dammatee boppam man damaa sànku man damaa réer damaa topp sama bànneexi bakkan topp ma yàlla ku dëng laa jëfuma farata yi te gis nga wax na ko si inni bi madhika asdo innahu nusuku te gis nga fii dana ko fi waxaat kon taalibe si péyeb sëriñam bu mu wane dara bu mu wane benn daraja bu mu wane dara mokkul dammal sa bopp dammal say jëf dammal sa lépp ndax loolu moo lay jëriñ te moo lay yëkkati te moo lay yokk moo tax mu ne fàttaliku jaam bi lu mën a xew jaam la de te bëgg na de waaye nag ku sànq ak yàlla yi la taalibe mën naa jàkkaarloo sëriñam ne ko bëgg naa la de waaye nag du ma dara bëgg naa la moom su ko defee nag bëggeel googu nag loolu mooy tax sëriñ bi def si yow ndax sëriñ bi si bëggeel googu lay def du def si yow waaye bëggeel ko lay def su defee si bëggeel gi rek bëggeel ko mooy def si yow kon sëriñ bi bëggeel gi la am affaire yow nag yaa am affaire bëggeel gi sëriñ bi amutoo yow affaire de bëggeel gi la am affaire yow nag yaa am affaire bëggeel gi moo tax jamono bu nekk rek war ngaa bëgg nil xum aussi xum bi xadel sidqin kulla muridoo di xadeli sawqi kon faaqil abdi sukurullah yaa seexi tasakar xabda wuddin daa xaqillah lu waral loolu jàmbi sànq ak yàlla mun a faram axmal jëfuma di bi fardin farat laa déedéet mais da farata defuma ko farata yi sax defal farata kay lu muy defee naafile farata yi sax kii comme lu bu soyre waxoon ne sànq naa farata yi sànq sunna yi ma pare ma lay digal kon kay su ma la digalee doo ko topp ndax man mi lay digal li ma lay digal defuma ko loolu suufeel boppam la bàyyi tamit maanaam mel na lay wax rek falam axmal bi fardin jëfuma lu dul farata wala jëfuma farata laa déedéet waxaa yëgal ne wala xaa jàppal arju sama yaakaar yi daa allah ngërmande yàlla bàyyi ne man de jëfuma lu dul farat wala farata yi sax nu mu ko war a joxe mu ko noonu noo ko firee baax na farata yi nu mu ko war a joxe mu ko noonu wala sax defuma benn farat laa déedéet defuma ko de waxaa kon jàppal waxaa yëgal waxaa dimbaleel arju kii de mi ngi yaakaar yi dallahi ngërmande yàlla koo xamante ne nii yow yaa ngi war a def farata yi defoo ko pare yaakaar ngërmande yàlla bàyyi na loolu moom ma dal maa ngi yaakaar ngërmande yàlla waaw Seex yàlla gërëm na ko kum gërëm yàlla gërëm la Seydi Hadji Malick Sy moo waxoon ne ku am ngërmande yàlla kum gërëm yàlla gërëm la Seydi Hadji Malick Sy moo waxoon loolu kon Seex yàlla gërëm na ko ndax Sëriñ Tuubaa moo ko waxoon ba mu koy tàgg di ko mellal bi mu jàngalee tasawuf muy indi waxu Seexu Tijaan bi nga xam ne Seex noonu la ko firee dafa mellal Seex avant muy indi wax boobu dafa wax ne waqaala wax na sayxuna rida tijaani laa zaala baynal xawmi kal marjaani waqaala wax na sayxuna suñ sëriñ yéen da ngeen wax ne man maay seen sëriñ man ak yéen yëpp suñ sëriñ moo wax
arida ki yàlla gërëm ak tijaani moom mooy ko jug tijaan mooy Cheikhu Tijaani mooy Cheikhu Tijaani bi yàlla gërëm moom moo wax te Cheikh moom laa zaala baynal xawmi kal banjaani si biir góor yàlla yi nit yàlla yi sufiyanke yi aarifiina yi awliyaa yi Cheikh du dëñ di nekk si ñoom mu mel ni wurus ak marjaan ni mu mel si yeneen wurus yi Cheikh noonu la mel si biir góor yàlla yi kon Cheikh yàlla gërëm na ko moo tax mu ne wax xaala Cheikh na rida ak tijaani bàyyi ne maa ngi yaakaar ngir mande yàlla de te bu fekkee ne farata yi kese la man farata yi matalu ma ko de waaye nag bëgg naa la de waaye nag maa ngi yaakaar ngir mande yàlla kon lu mu bëgg a wax mooy Cheikh dimbale ma am ngir mande yàlla rek asay xii sama sëriñ gis nga fee dafa ko wax aya asay xii men daf ko sori fii mu ne asay xii kon sëriñ bu mu toll ni Cheikh Tidiane jege na ko ndax arab su ne asay xii rek mooy fu mu toll ni yow li nga jàkkaarloo mu ngi mel ne hasard rek lii asay xii sama sëriñ tus jàppal xubay ren jaam si ataaw gëlëm na de fil xii xaani si pàkk yi ruuxal la yow mi nga xamante ne nii yow yaay soppeek yàlla Cheikh ñaam si nii jàppale ko ndax dafa gëlëm si pàkk yi xam nga kii gëlëm si pàkk yi du xam fu muy taxawee Cheikh moom loolu moo daal man xam fu may taxawee fu mu toll damaa gëlëm jàppaleel sa ñaam si jàppale ko yow soppee yàlla bi wala yow ruux ak yàlla ji ndax Baay waxoon na ne wowal xaliilu wowal kaliimu wowal ruuxul ilaahi wowal xabibullahi si xaaja fil qalbi Cheikh moom mooy ki doon wax ak mooy Cheikh mooy Moussa rek mooy Ibrahim mooy Iisaa mooy loolu bëgg wax rek fii tamit mu ne ruuxallah Cheikh moom mooy ruux ak yàlla ji kon wax na ruuxallahi wax na xaynullahi wax na sirrullahi ndeysaan Baay xam na Cheikh Tidiane de xam na ko dëgg xam sax ndeysaan moo tax mu ne asay xëy xus u bay dan ñaam si nii jàpp ko lu tax nga jàpp parce que kuy gëlëm li mu bëgg mooy ku ko gindi moo tax mu ne Cheikh gindil sa jaam bi yi dafa réer de pàkk yi maanaam pàkk yi mooy àll bi rek dafa réer xamatul fu muy teg tànkam xamatul lu muy jëf xamatul lu muy wax xamatul lu muy def Cheikh jàpp ko nga yóbbu ko si pay ba jàpp ko nga yóbbu ko fii yàlla di gërëmee jaama mi bàyyi ne waja fatxu wër na ko lu suus li muy firi fii mooy li olof naa abbi kalpe mooy ay sàcc lay firi waaye lu suusun fii agresseur nga koy firi waaye lan moo wër Cheikh Tidiane lan mooy agresseur asafullah waja fatxu wër na jaam boobu noonu jaam boobu mu wax wër na ko lan moo ko wër lu suusun ay agresseur yooyu min xawaa laala moom bànneexi bakkan la min xawaa nafsin laala moom bànneexi bakkan la boo xamante ni tu nas si daf koy fàttalu allahu yàlla jaam bi li ko wër mooy bànneexi bakkanam te bànneexi bakkan ay agresseur lañ ay bànneexi bakkan mooy bakkan bi ak bànneexam mooy su la digalee yàlla digalee dara rek bakkan bi digal la ko nga bàyyi li yàlla digalee dem topp bakkan bi kon kooku agresseur la li nga war a am si yàlla lépp lay nangu su boobaa da yow soo demee si kanamu yàlla doo fa am dara ndax sa bànneexi bakkan nga toppoon defoon ngir yàlla bàyyi na agresseur yi ñoo ma wër nag man bànneexi bakkan bi agresseur la moom moo ma wër di ma fàttaloo yàlla saa yu ma sama xel ne dem si yàlla rek mu fàttaloo ma yàlla am na ñoo xam ne loolu moo leen sonal seen bakkan bi ak seen bànneexi bakkan moo leen sonal loo tax jamono bu nekk rek dañuy jëf ak jëf boo xam ne nga xam ne kii si dafa fàtte yàlla rek te yàlla jaam bi wala koo fàtte li Baay waxoon jaam bi dara taxul dara warta tax mu fàtte yàlla waaye loolu la waxoon si kaset ak lu nit mën na am ak lu nit mën a doon bu mu tax nga fàtte yàlla am na ñoo xam ne suñu amee alal rek fàtte yàlla am na ñoo xamante ni suñ amee sax yenn yi ñàkk fayda yi rek fàtte yàlla waaw kon dara jarul fàtte yàlla te bàyyi mu ne bànneexi bakkan bi damay fàttaloo yàlla boo saytaane agresseur boobu nag saytaane si la bokk ne saytaan la ko wax du woon fataxisu wax du woon loolu la yàlla wax saytaan seen noonu def leen ko muy seen noonu waaw bàyyi taal mu ne saytaane mooy borom pexe iblis mooy borom xam-xam iblis dafa am xam-xam saytaane am pexe ki am xam-xam am pexe yow fu muccee si moom xam nga saytaane njaboot la si njabootu iblis saytaane du iblis la donte am na ñu koy tuddee iblis saytaane mooy borom pexe moom ay pexe moom lu muy def pexe bu mu mënti jëfandikoo ba nga fàtte yàlla wala nga mooy yàlla dana ko def iblis moom mën na laa jox xam-xam sax moom xam-xam la lay jox moom dan bokk si soldat yi gën a mag am na ñoo xam ne ay iblis yu dox si kaw suuf lañ xam-xam bi iblis am nañ ko moo tax xanaa xam moom bépp karaama yi ngay déggal wali yàlla yi xanaa am na ñoo xamante ne ni karaama yi mi ngi si ñoom mais duñ mën a jub hidaayatu rek la iblis amut lu dul loolu iblis am na ko
iblis njub la amut waaye lu dul loolu iblis loo xalaat iblis am na alal am na xam-xam am na wilaaya am na lépp am na ko loo xalaat am na ko ba si daayit moo tax iblis ku ko topp doo jub ndax amu ko waaye li ngay gis yëpp iblis am na ko lépp nag ba mu des hidaayatu moo tax ku ko topp doo jub dangay gis ñu ko topp am alal am daraja am kasfu am basira ñuy wax ñi leen yëm fekk iblis rek moo leen méngoo rek waaye yàlla méngoowul leen kon kay bàyyi ne wa saytaanin seytaane bi mu nga xam ne si njaboot iblis la bokk si agresseurs yi la bokk wa duniyaa wa addinaam jaam bi addinaam dafa jël addinaam def ko muy yàlla jël addina def ko muy dëkkuwaay te addina du sax waay du dëkkuwaay yëpp si agresseurs yi la bokk topp na addina topp saytaane topp bànneexi bakkanam kon ayaa lax fii ayaa lax bii mooy yërëm naa sama bopp waaye allah yow yàlla yërëm ma fu mu toll nii kat maa yee yërëm sama bopp maa yee yuuxu maa yee jooy mooy ayaa lax fii fu mu toll nii kat ayaa lax fii fu mu toll nii kat yërëm naa sama bopp kon mooy lan yow ayaa allah yow yàlla mooy yow yërëm ma kon mu ngi woo yàlla mooy yow yàlla yërëm ma rek parce que man lii nii wër ma nii kat jaaxle naa si de kon yow yàlla yow kese yaa mën a xettali kon fa waa barxaamu naj lal xaaji in waa fa loolu la téere bi def in waa fa nem dikkal na ko junuudallahi jaboot ak yàlla fii téere bi mi ngi def in waa naa daf xam naa dafa jum in waa fa la in waa fa nem dikkal na ko junuudallahi soldaari yàlla yi comme ni mu ko waxee woon fa waa asafa banan naxa zaako yusufu talaa nekka yaaqu mi naa anu yusufu loolu la waxoon si diwaan fii mën a waawaa barxaama woo naak barxaama mun a barxaama mii kat yërëm naa ko de naj lal xaaji doomi xaaji abdullahi in waa fa nem dikkal na ko junuudallahi soldaar yàlla yi ñi bëgg yàlla nem dikkal nañ ko te moom xaal bi la nekkee topp bànneexi bakkanam topp seytaane topp àddina am ni ko dikkal ba pare yaakaar si moom yàlla barxaama de yërëm naa ko de moom ni muy def ak gaay ñi kon ni muy def ak soldaar yàlla yi fa waa barxaama yéem naa barxaama de wala woo naa barxaama in yaxlu nem kawe na junuudallahi ba soldaar yàlla yooyu muy wax isballahi ñu nekk kuréelu yàlla barxaama de moom de woo naa ko bu fekkee ne fa waa barxaama loolu su ko arab waxee mooy yéemul rek day wane ne yéemu naa si nangam wala yéemu naa si diw wala yéemu naa si sama bopp loolu day wane fa waa barxaama yéemu naa si barxaama mu namm si boppam in yaxlu nem kawe na junuudallahi soldaaru yàlla yooyu isballahi ñu bokk si kuréelu yàlla ñii ñëwal barxam bu fekkee ne yàlla yéegal na leen ñu bokk si hisbullahi taala inna hisballahi humul muflihuuna kuréelu yàlla yi mooy ñi nga xam ne ñoo taxe isba saytaani mooy ñi nga xamante ni humul xaasiruun bàyyi ne bu fekkee ñii nga xam ne ay soldaaru yàlla lañ yàlla omal leen ñu topp barxam bu fekkee yàlla kawal na leen bañ bokk si hisbullah mooy kuréelu yàlla bàyyi ne kon de hisballahi am na te hisballahi humul muflihuun mooy kon de bu fekkee ne ñoom kawe nañ rek alhamdulilah kon kay abal xabaas yow abal xabaas waj ci jublul liya ñeel ma allazi la nga xam ne tadri xam nga ko xabiballah yow soppe yàlla bi jublul li nga xam ne xam nga ko li nga xam ne xam nga ko te ma wax ko am na loo xam ne waxuma la ko yow xam nga ko jublul ko si man na ñëw si man yow soppe yàlla bi ndax yow la yàlla sopp abal xabaas fas ku nii fàttaliku ma la dal xadaraati si pays xadaraat jamoo xadara si pays bu mu mënti doon moo xam pays laaxut xaaxut jabarut malakut naasut pays bu mu mënti doon si pays xendallaay fa yàlla rek yow fàttaliku ma fa pays boo taxaw fàttaliku ma man Seexu Tijaan fàttaliku ma man Baay man Seex Ibrahim radiyallahu anhu abal xabaas kon bayti buñ daanalee ñu nañ wax amin ndax Baay dafay ñaan abal xabaas yow abal xabaas jaa is ni may ma kamaa yuxti comme ni nga may rijaalullaah góor yàlla yi yal nañu ko yàlla may ñun tamit comme ni Cheikh maye góor yàlla yal nañu yàlla may loolu waaye bàyyi mu ne jaayis nii jaayisa moom mooy jaayisa nga dégg ñu ne kii jox nañ ko jaayisa mooy jox nañ ko cadeau nit mokkal alxuraan ñu ne jox nañ ko jaayisa mooy jox nañ ko cadeau bàyyi ne kon jaayis nii may ma mooy jaayisal ma ijaazal ma rek mu ne ijaazal ma abal xabaas ijaazal moo tax bàyyi am na ijaaza boo xam ne directement si Seexu Tijaan la waaw boobu moom si maye tarixa bi mu ne mën naa wax ne maa ngi ko jëlee si diw maa ngi ko jëlee si Sukayru Jóob la maa ngi ko jëlee si Alaaji Abdoulaye wala maa ngi ko jëlee waaye am na ijaaza boo xam ne directement si Seexu Tijaan moo tax abal abbas jaayis ni jaayisal ma mooy ijaazal ma wala may ma jox ma cadeau kamaa yuxti comme ni nga ko joxee rijaalullaah góor yàlla yi comme ni mu la waxoon ne xitaamullaa rijaalullah kon rijaalullah bi yaa ngi koy déggee fii
comme Cheikh moo joxoon góor yàlla yi moo tax Cheikh dafay représenté góor yàlla yi moom kenn rek góor yàlla yi lay représenté Cheikh mooy benn góor boo xam ne dafay taxawee taxawaay junney góor moo tax Baye jox ko damir mbooloo ne ko rijaalullah kon comment yuxti rijaalullah comme ni nga joxee góor yàlla yi nag Cheikh joxee ma noonu Abul Abbas yow Abul Abbas mayis nii ràññee ma may ma tamyiz mooy nag ma ràññee may aji ràññeeku bi maa tëdd si li nga xamante ne nii xam nga ko bi xaqillah si xaq yàlla ma may ma tamyiz soo demee si xaaja fil xalbi bi lu fi di dem Baye wax na ko ustu tamyizan faa'ilul madi man damaa làq tamyiz nekk kiy jëf tagg kon Abul Abbas mayis nii ba Abul Abbas waxoon naa ne Baye lépp lu mu ñaan soo toppee ay bindam da nga dégg wala nga gis fu mu waxee ne yàlla may na ko kon Abul Abbas mu ngi jottali ko si yéen Seexu Tijaani mu ngi ñaan yàlla di jottali ko si tawasul si barke Seexu Tijaani pour yàlla may ko li muy ñaan yow Seex xam nga lii maa ngi koy ñaan si àq yàlla am na àq yàlla yi yow Seex xam nga lan moo si yàlla ak lan nga ma si war a may kon Baye mu ne may ma ràññee nañ ma ràññee moo tax Baye ñëpp ko ràññee si tarixa bi Abul Abbas yow Abul Abbas alxiq yéegal ma alxiq yéegalal bii si man wa daarik nii te nga dabaatal bi fadlillah si nga ne la yàlla yow Abul Abbas yéegal ma comme bu Yuusufa ñaanoon yàlla yéegal ko mu bokk si jullit ñi wa tawaffanii musliman yàlla na ko rey mi jullit te yéegal ko mu bokk si saalihiina yi Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu tamit loolu lay ñaan yàlla na koy Cheikh Tidiane yéegal mu bokk si awliyaa yi na ko yéegal mu bokk si tànneef yi na ko yéegal mu bokk si borom xam-xam yi na ko yéegal mu bokk du jeex kon alxiq yéegal bii si man yéegalal ma wa daal ta nga dabaatal ma ñuumte yeeg ñaawte fi yeeg seytaane moom ngi moom ak bànneex yëpp dabaatal ko bi fadlillah si nga ne la yàlla wala yëg fii du ma doy de xalilul azzi néewug cër bu néew doyun ma foofu ngay xamee ne Baye ko am yitte la cër bu néew doyut ma li ma bëgg mooy lu rëy kon kay bu fekkee ne wala yëg fii doy xalilul azzi cër bu néew wala néewug cër azzi haazal abdu jaam bii killallah moom mooy xarit ak yàlla jaam bii di Seexu Tijaani moom mooy xarit ak yàlla kon kay man Cheikh kon yaay xarit ak yàlla te xarit mooy koo xamante ni loo bëgg si moom am ko kon man bëgguma cër bu néew man cër bu rëy laa bëgg Abul Abbas yow Seexu Tijaani fanzim nii nose ma wa asxaabi ak samay taalibe wa asxaabi ak samay àndandoor bi hisbillah si kuréelu yàlla bàyyi ñaanal yàlla ak a baax ñaanal yàlla di ñaanal ay taalibeem yow Abul Abbas nose ma mooy xam nga nose ma mooy kuréel gi soo ko jëlee di ko nose si buum bi bàyyi loolu lay wax moom nose ma ak samay taalibe ak samay àndandoor bi hisbillah ñu bokk si kuréelal yàlla te kuréel yàlla soo xasee ba bokk rek yow bokk nga si ñu texe ndax yàlla moo ko wax alaa inna hisballahi humul muflihun kon su ko defee nga bokk si kuréelal yàlla mooy wane ne taxe nga bàyyi na man ak samay taalibe yow Cheikh nosale leen ñu bokk si kuréelal yàlla boobu yal nañu ko yàlla defal Abul Abbas yow Abul Abbas tux nii doy looloo maanaam doy looloo ma wolof dafa jafe nag doy looloo ma mooy yow Cheikh damaa bëgg riche damaa bëgg doylu watak fii nii te nga fegal ma xayaatal la diit ak dund yàlla gi fekk yàlla ngi dund rek fegal ma lépp luy ñaaw lu mooy day garanti rek fekk yàlla ngi dund rek man yow Cheikh fegal ma lépp luy ñaaw ak lépp luy ay ak lépp luy noon ak lépp luy aji añaan waaw moom damaa bëgg riche damaa bëgg doylu damaa bëgg nga jox ma loo xam ne su ma ko amee damay doylu ma Cheikh lu laa bëgg Abul Abbas yi tuux nii maa bëgg nga doyloo ma nga fexe du ma doyloo après nga fexeel ma nag nga fegal ma ay noon yi ay yàq yi demee noonu yëpp fekk yàllaa ngi dund xayaatallah fekk yàllaa ngi dund lii la bàyyi ñaan Cheikh Tidiane lii la tawasul ci péyeb Cheikh Tidiane pare mu tëjee ko salaatullahi da ngay tëb alal haadi ñëw si salaatullahi julleeg yàlla salaamullahi topp sëlmal ak yàlla mooy salaatu wasalaam xayaatillahi alal haadi yàlla na nekk après nga jël alal haadi yàlla na nekk ci haadi wa asxaabin ak ay taalibe wa asxaabin ak ay saxaabaam wa aali ak ay ñoñom xayri hisbillah kuréelu yàlla bu bàyyi di ñaan yàlla Cheikh Tidiane yéegal ko fa moom ay taalibeem Cheikh Tidiane nose ko moom ay taalibeem ñi si gën moom mooy saxaaba yi ak ahlu bayt rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñoo si gën xayri hisbillah
ñoom ñoo gën si mboolem kuréelu yàlla yi mooy ñi nga xam ne ay kuréelu yàlla lañ dañoo ànd ak yàlla ñi si gën mooy saxaaba yonent bi ak alu bayt rasulillahi sallallahu alayhi wasallam moo tax yonent bi ne képp ku julli si man te julli woo si samay ñooñ julli googu dafa wàññeeku bàyyi na maa ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam salaatu wasalaam yàlla nekk si haadi mi nga xam ne mooy haadil bariyat mooy gindi mbindeef mooy jubal mbindeef ay saxaabaam julli googu yàlla nekk si ay saxaabaam yàlla nekk si ay ñoñam ñi nga xamante ñoom ñoo gën si kuréelu yàlla yi julli googu nag xayaatullah fekk yàllaa ngi dund waxamrallah fekk yàllaa ngi dundale julli googu yàlla bu mu dënj nekk si yonent bi fekk yàllaa ngi dund yàlla bu salaatu wasalaam di dënj nekk si yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye fekk yàllaa ngi dundale yàlla bu salaatu wasalaam dënj nekk si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak qadrihi wa miqdaarihi al-azim kon fekk tajaliyaati mi ngi am rek mooy fekk yàlla mi ngi def di dindi rek yàlla bu salaatu wasalaam di dënj waaye moom maarif la moom maarif billahi yal na yàlla may dégg ak topp yal na yàlla may dégg ak topp yal na yàlla may dégg ak topp wax yombut jàngale yombut jàng sax moo gën a yomb ndax ki jàng moom day wax ñuy dégg waaye jàngale mën ngaa fakkastalu si ay kaddu mën ngaa fakkastalu si ay maana mën ngaa fakkastalu si ay baat wala tudd waaw tudd baa wala tudd baa tudd siin wala tudd siin tudd taa loolu la ñuy tuddee sabqul lisaan mais nga bëgg tudd dara sa làmmiñ jiitu la si fekk sax nam moo si loolu waaye sa làmmiñ moo la si jiitu bàyyi woo si xel yenn saa yi nga seetaan sa bopp wala am ku la seetaan nga soog see bàyyi xel wala moom mu bàyyi loola si xel loolu dafay am si jàngale waaye lu si mënti doon rek li si jiitu mooy ñu ngi koy jéggulu yàlla tabaraka wa taala mat dëgg si yàlla la bàyyeekoo te si yàlla lay dellu doomu aadama manqué dëgg si moom la bàyyeekoo te si moom lay dellu waaye mat ak yàlla gi moom mën na matal lu nekk matal yàlla gi mën na matal ku nekk ñu ngi ñaan yàlla si matam gi yal nañu yàlla matal li nga xam ne dafa manqué moo xam dafa manqué suñun moo xam dafa manqué si li nga xamante ni moom mooy li nga xam ne moom lañ doon jàng ndax bàyyi lim bind amul yàq bàyyi lim bind amul lu manqué bàyyi lim bind amul faute waaye bu fekkee faute am na si rek si ñun la bu fekkee manqué am na si ñun la kon ñu ngi ñaan yàlla yal nañu yàlla dimbale si zahir yal nañu yàlla dimbale si baatin lépp lu siy jub si yàlla la lépp lu si baax si yàlla la lépp lu si manqué lépp lu si mat si yàlla la lépp lu yoo xamante ne nii yoon la ñu ngi ñaan yàlla yal na ko yàlla matale si kër gi yal na ko yàlla matale si képp ku mës a dégg darsu bi ak képp ku mës a gis ak képp ku koo xamante ne nii mës nga koo partagé wala nga isati ko wala nga dugal ko fu mu mënti doon ñu ngi ñaan yàlla lépp luy maqaamay Cheikh Tidiane ak ay may si Cheikh Tidiane ak ay ngëneel si Cheikh Tidiane ak ay tëbb si Cheikh Tidiane ak ay mbóot si Cheikh Tidiane ak ay leer si Cheikh Tidiane yal nañu ko yàlla defal la ko si zahir ak si baatin ñu ngi ñaan yàlla si barke koor gi ak barke tudd gi ñu tudd Cheikh Tidiane rek ak jàngale gi ñu jàngale ay bayti baay yi nga xam ne bayti yu barke la ay xasida yu barke la ñu ngi ñaan yàlla yal na ko yàlla doot suñu kaw yal na yàlla soppi suñu mbir yal na yàlla soppi suñu xaal dëkk bi yal na ko yàlla neexal yal na ko yàlla soppi def ko xaal yi gën a baax xaal yi gën a neex xaal yi gën a yomb te mu ànd ak barke gannaaw loolu yàlla may ñu fan gudd may ñu wér may ñu taraanga may ñu jàmm may ñu sutura defal ñu jàmm si àddina defal ñu jàmm àllaaxira yàlla bu doon wax ndokk yal na yàlla musal si aji kii añaan yàlla musal ñu ci aji kii pexe ak lépp lu mënti pexe yal nañu si yàlla musal ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm waa daayira bi di gërëm waa kër gi di sant yàlla si yàlla tawfiix bu ñu may di sant yàlla si ay ngëneelam di sant yàlla si mbaaxam di sant yàlla si ay mayam lii nag defuñu ko ngir dara lu may tabarukan ngir barkeelu ngir lan fësal ak wane jàngaleeg Mawlaay Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ndax Baye waxoon na ne li ma leen di digal su ngeen ko defee kenn du gis si yéen lu dul lu gërëm loo yàlla ak yonentam kon su ma leen di digal li ma leen di digal rek naxuma leen ndax man si loolu laa nekk loolu la waxoon kon lii dañ koy def ngir lan aw si tànku baay yi aw si tànku maam yi aw si tànk aw si tànk yi nga xamante ni siñ sëriñ Mawlaay Seydi Mouhamadou Mokhtar Ka foofu la awoon ndax moom moo waxoon ne yéen ñi nga xamante ne ni yéenay samay topp xam-xam laa bëgg si yéen rawatina ñi nga xam ne samay toomaa ngeen xam-xam laa bëgg si yéen te lii buntu la si buntu xam-xam yooyu lii tasaare la si tasaare xam-xam lii gëstu la si gëstu xam-xam lii wane la si wane gi nga xam ne jaam bi daf koy wane xam-xam lii ab tàllal la boo xam ne jaam bi da koy tàllal xam-xam te lii yëpp dafay dugg si li mu wax ne man Seydi Mokhtar Ka bëgguma si yéen dara lu may ngeen fexe am xam-xam jàng xam su ko defee ngeen jëfee li ngeen xam ngeen bokk si tànnee fi yàlla yi loolu moom moo tax képp kuy askanoo si moom wala nga askanoo si Cheikh Ibrahim wala nga askanoo si Cheikh Tidiane ndax tariqa Cheikh Tidiane bii tariqatul ulama yi lañ ko tuddee mooy tariqa yi borom xam-xam yi kon xam-xam rek
moom mooy li nga xam ne moom moo am solo, moom moo am mucc te moom mooy tax nga mën a jiite, moom mooy tax nga mën a nekk ci kanam, moom mooy mën a tax nga mën a gàggantiku, moom mooy mën a tax nga mën a juble, mooy mën a tax nga mën a orienter mbir yi teg ko fi nga xam ne moom mooy place am. Xam-xam mooy lu nekk nga mën koo teg place am, réer mooy li nga war a teg place am nga ñàkk koo teg place am. kon kay li nga war a teg place am nga teg place am dëgg-dëgg loolu xam-xam moo ko mën. kon Baye waxoon na si loolu ëdëb mu ne fala budda min taallumi mënta ñàkk ngeen jàng si njëlbeen bindoon na Tabsiratul Anam fi anna ilma huwa al imam. pour nga jiite pour nga nekk njiit du dara lu mooy xam-xam moo la ko mën a may. kon xam-xam yooyu nag li yëpp da siy dugg ndax li Baye bind mooy dëgg-dëgg xam-xam wala abdu qad laqiya anil hilmi wa jaa'ul isnu biduni wax mi. kon nañ yëkkatiwaat yitte yi ci jàng, nañ yëkkatiwaat yitte yi si jub, nañ yëkkatiwaat yitte yi si gëstu, yëkkatiwaat yitte yi si yoonu mag ñi nga xamante ne nii seen yoon du yoonu dara lu mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy yoonu istiqaamatu te moom mooy yoonu hidaayatu waaye moom mooy yoon bi nga xam ne mooy yoonu njëriñ fii si àddina mooy yoonu njëriñ ëllëg àllaaxira. kon ñu ngi gërëm di sant yàlla beneen yoon si xéwal yi, sant yàlla beneen yoon si weer bi, di sant yàlla beneen yoon si bis bi nga xam ne moom moo dëppoo ak laylatul xadri te ñaan yàlla ngëneel ak laylatul xadri ak barke laylatul xadri ak mbootu laylatul xadri yal na ko yàlla def suñ mbir, def ko suñ kaw, def ko suñuy maanaa, def ko suñuy zaahir yàlla mën na ko, yal na ko yàlla def. maa ngi gërëm Baye Ibrahima Ka di sama mag, di sama xarit, di sama sëriñ, di sama lépp, di sama wéttal nga xam ne ku baax la, ku suufeel boppam la, moo ñu jiitu sa faydu, moo ñu ëpp xam-xam, gën ñëw ragal yàlla, li ñuy def ni moo ñu ko gën a mën waaye wàccee gi mu wàccee boppam ndax mag ñi si lii lañ nekkoon. da ngay gis xale boo xam dafay nekk si yoon nga ñëw toog ci peggam di ko encouragé. mag ñi loolu lan lan def suñu gisee xale bi mi ngi si yoon dañuy nekk sa kanam, soo naree jaaxle ñu ne bul jaaxle, soo naree ragal ñu ne la bu ragal, maa ngi sa ginnaaw, maa ngi lay defal lii, naa la jox lii, naa la may lii, ci lan encouragé la. moom si loolu la nekk te moom suñu waajur la woon, suñu waajur nekk fi mu toog suñu pegg, amul lenn loo xamante ne nii teg na ko suñu bët lu may bëgg ñu réussir, bëgg ñu jëm si kanam, bëgg ñoo dooleel ak bëgg tamit ñu avancer. suñ naree découragé sax mun loolu garaaw, su ma gisoon de wax na la garaaw na te àndoo gi lépp dëgg la. ànd ak Baye Ibrahima lépp dëgg la ndax dëgg la lay orienté, si dëgg la lay woo, dëgg la lay tegtal. su ma juumoon léegi suñu paree mën la dangaa juum fii moom bu beneen yoon bul waxee lii, kooku moom moo la bëgg, kooku moo lay laajee biir, kooku moom moo la yéene jàmm. te dëgg-dëgg loolu tumurankale si jamono, lu jafale si jamono ñu am ku mel ni kooku nga xam ne jotam mayu ko sax waaye gis nga tey si guddi dafay def laylatul xadri waaye ànd ak loolu yëpp mbokk taalibe ñu ngi si kër ga moom mi ngi ñëw toog ak ñun fii di ñu dooleel, di ñu encouragé. gis ko biñ koy gis daf ñuy may mëdët waaye gis biñ koy gis suñu pegg daf ñuy may sawxu, daf ñuy may ñu góorgóorlu ndax lii dëgg moom mooy li nga xamante moom mooy njëkk te moom mooy mujj. kon suñ ci nekkee gis si ku mel ni moom nga xam ne moo ñu si jiitu te moom wax na ne si lay dund te si lay dee dëgg kon loolu suñ ci nekkee ak moom dañ ciy sant yàlla si yàlla tàggatal ñu ko tàggal mu nekk suñu dëkkandoo waaye tamit nekk tamit suñu xarit, nekk suñu magum taalibe, nekk suñu sëriñ, nekk tamit suñu lépp. loolu dañ ciy sant yàlla bu baax a baax. kon maa ngi dénk ñaan jëmee si moom te maa ngi koy ñaanal yàlla waaye jamono bu nekk tamit ñu ngi koy sàkku si moom mu ñaanal ñu yàlla ndax borom ijaaba la. yal nañu yàlla dimbale ko, yàlla may ko càkku ci fam si lépp loo xamante ne nii mu ngi koy mébét di ko ñaan loolu yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. kon sëriñ bi ñu ngi koy gërëm di ko sant, xam naa après dañ koy jox mu tëjal ñu waaye maa ngi gërëmande gu jagoo Keba mi nga xamante ne nii moom mooy borom site bi di KMB TV nga xam ne dars yi am yëpp chaque jour moo koy jàllale nga xamante ni képp ko tasaare yiw ak ki joxe yiw ak ki ko tasaare yëpp ñoo bokk yiw bi. moom nag lu mu mënti doon suñu jàll si ay waxtaan, si ay jàngale ak fuñ mënti dem moo xam fii si Dakar ak fuñ tukkee moom mu ngi jël moyenam di jàngale yooyu dëgg kon ñu ngi koy yaakaaral. ñu ngi yaakaar tamit site bi yàlla boole ko si site yi gën a kawe yi nga xam ne dañ koy suivre si tarixa bi ak si faydu bi ak si diina ji ak si àddina bi. ñu ngi ñaan yàlla yal na ko yàlla dooleel dem ba mu nekk télé, yàlla mën na ko, yal na ko yàlla def, yal na yàlla yëkkati ko, yal na yàlla yëkkati site bi, yal na yàlla dooleel site bi, yal na yàlla kawel site bi. fépp foo bëgg mu àgg yàlla na fa àgg, fépp foo bëgg mu yegg yàlla na fa yegg, lépp loo bëgg mu doon yàlla na ko doon. matériel yi ñu si bëgg ak moyens yi ñu si bëgg yàlla mën na ko, am na ko, yàlla na ko yàlla jox. dëgg neex yàlla man déglu naa si Cheikh Maye Cissé, gisuma leetar bi sànq rek man si waxtaan sëriñ bi mu ne Baye Niass ma waxoon ne si daaliw bindal taalibe yi nga xamante ne ni dañuy sawat si samay mbir di ma xidma, bindal ma seen tur ndax su ma leen di ñaanal du bokk tak ñaan gi nga xam ne moom laay ñaanal ñeneen ñi. lu tax may gërëm Keba te su ma gërëmee gërëm naa mbokk taalibe yëpp. xam naa yitee jamono ak xat-xat jamono moo tax teewul waaye taalibe la bu dëggu, néew na chaque jour saa yu ñëwee dana jël indi dara indaale
ba tey moo si mujj dem moo si mujj depuis weeru koor bi mu commencé ba tey chaque jour mu ngi jël alalam di indi mu ngi jënd ay mbir di indi te dëgg-dëgg loolu dafay wane ku baax la ku dëggu la te ku am yitte la ku mel ni kooku nag su nekkee ne mi ngi def loolu nga gërëm ko loolu ñaax la si ñeneen ñi waaye tamit ñaax la si moom ndax mbir mi lii kese la góorgóorlu mbëggeel ak dëggu su loolu amee rek naaral mun a daal di teew sa jot say càkkutéef ala kulli xaalin te xam naa defuñ ko ngir ñun deful ko ngir suñ jëmm yi waaye daf koy def ngir Mawlaaya Sidi Moxtaar waaye daf koy def ngir Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu te ñooñu képp kuy def ngir ñoom nekkul ne man maa leen di fay man maa lay fay wala ma nekkul man maa leen di fay waaye bàyyi si boppam moom mooy fayal boppam ndax inna lazina qadamuuni naalu muraaduhum saadatu wa maalun loolu lu am ba pare la ku xidma rek gis loolu ku xidma rek jot sa càkkutéef si loolu kon Kéba ñu ngi gërëm site bi di gërëm ta taxawaay si liggéey bi di gërëm Baye As mi nga xam ne jamono bu nekk tamit mi ngi ànd ak ñun ci loolu am mboolem mbokk taalibe yi ak mboolem jullit fi ñu mënti nekk am na ñoo xam ne ñu ngi isati jàngale yi am na ñoo xam ne ñu ngi koy partagé am na ñoo xam ne ñu ngi koy dugal TikTok am na ñoo xam ne ñu ngi dem si YouTube bi di ko seetaan ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla mboolem liy yiw ak liy tiyaabo ak liy mbaax ak liy barke yal nañu ko yàlla boole kaddu yi bëri na te gudd na waaye kontaan ak kaddu ngërmande rek boo xamante ne nii mi ngi bàyyeekoo si ki kontaan loolu moo waral lii yëpp waaye lépp lu si ñum te yal nañu ko yàlla jégal lépp lu si baax yal nañu ko yàlla def muy yiw matale ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam uridu ila al islam ma sata'tu ma tawfiqi illa billah bi jaahi rasulillahi haqqa jaana sarihan kama radawaka fil jahri wa najwa alayka salatullahi summa salamuhu yujibu bi al mawla jami'a du'aya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin doon taalibe mooy koo xamante ni bëgg na lu baax gis ku baax nekk si lu baax nga fexe góorgóorlu ànd seeg moom Baye Mamadou Mokhtar lépp lu mu bëgg rek xam-xam la xam-xam moo ko yitteel xam-xam moo ko tax a jóg te wax ne moom turandoom sañoo ñoom moo leen di jàngal boppam waaye loolu du dëñ ndax jamono mu nekk mu ngi leen di jàngal ndax jàng dafa yaatu jàngale dafa yaatu ñun dañ lay ñaanal yàlla guddi fan dañ lay ñaanal yàlla wér ndax ñun jamono bu nekk rek suñu objectif mooy nga réussir ndax que réussir suñu réussir la ndax nit ki su nekkee si lu baax da nga koy encouragé nit ki lu bëggee lu baax nekk si da nga koy encouragé waaye jamono bi jamono bu métti la jamono bu doy waar la ndax bu nit ki su nekkee si lu baax bëgg lu baax rek nga gis foog am ñu taxaw ne lii du fi amee lii du fi nekkee waaye nag ku bëgg lu baax nekk ak taalibe bëgg nekk taalibe ànd ak Baye doo ragal doo tiit ndax Baye mooy lépp te ku am Baye am nga lépp te ku ñàkk Baye ñàkk nga lépp waaye yan nañu yàlla may Baye yan nañu yàlla may Baye sëriñ bi dëgg-dëgg kontaan nañ dëgg-dëgg kontaan nañ bu baax a baax a baax yan na yàlla yokk at yi yokk wér gi yokk kàttan gi li yëpp liggéeyal Baye Cheikh Mbow la yan na ko yàlla xaasal si zaare ak si baatin liggéeyam si Baye Mamadou Mokhtar kay du niil te amul sikki sàkk ne du niil te incha allah yéen sa kaw sa kanam rek si lu baax waaw ñun jamono bu nekk rek ñu lay ñaanal yàlla ñu lay ñaanal yàlla yokk la si xam-xam yokk la si am-am yokk la si dëkkuwaay yokk la si njaboot yokk la si lépp lu baax bu fekkee ñaan taali bi dina jëri sëriñ wallahi dana ñu ngi lay ñaanal yàlla ñu lay ñaanal yàlla si loo yëgut ak loo yëg ndax nit ki da nga am moom amoo benn relaq boo xamante ni dëgg-dëgg lu baax rek nga koy yéene te lu baax rek lañ la bëggal lu baax rek lañ lay ñaanal yàlla ndax xam-xam moo la ñor xam-xam nga bëgg xam-xam moo la yitteel dara yitteelu la lu xam-xam waaw ñun xam nañ si dara kon ñu kooku dañ koy ñaanal yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér ndax borom xam-xam yi ñooy doolu yonent bi ñooy doon yonent yi ndax ñoom ñoo fi représenté yonent yi waaw kon dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax a baax yal na yàlla guddal sa fan sëriñ bi yal na yàlla dëgëral la yal na yàlla kàttanal la yal na yàlla jottali la sa mboolem càkkutéef si zaare ak si baatin te incha allahu rabbi lépp li nga bëgg yal na yàlla mingoo loolu yàlla bëgg loolu ci zaare ak si baatin yàlla saxal la si mbaax ak jub yàlla dimbale la dimbale xadara bi dimbale ñooñu xadara bi taalibe yi bëgg nañoo teew waaye jamono ak xat-xatu jamono moo leen tënk ndax kenn ku nekk am na loo xamante ni yaa ngi si nekk waaye nag lu baax ak bëgg lu baax moo tax tey nga bëggoon taalibe yëpp teew loolu dafay gën a rafet waaye nii la ko yàlla bëggee te yàlla lu mu bëggee rek jàmm bi lay wax alhamdulilah yal na yàlla defal la jàmm Baye Ibrahima yow tamit ñu lay sant ñu lay gërëm gis nañ sa àndoo ak sëriñ bi gis nañ sa taxawaay si sëriñ bi gis nañ sa pas-pas si sëriñ bi gis nañ sa yitte si sëriñ bi bëggloo ko dara lu dul mu baax bëggloo ko dara lu dul mu jub bëggloo ko dara lu dul mu xam te xamle tey jàngale ndax jamono bi nekk léeg-léeg la ñu déggante la nga ñuy ñaax mooy leen ànd leen ak sëriñ bi ngeen dimbalante ak moom jamono bu nekk loo nga ñuy ñaax ndax nit ki su bëggee lu baax di ko ñaax ki nga xamante ni moom la bëggat
bëgg mu baax kon da ngay góorgóorlu si loolu kon nañ lay ñaanal yàlla yow tamit yal na yàlla dëgëral la yal na yàlla may la gudd fan ak wér yal na yàlla dem seen diggante ay turandoo am si yàlla mën na ko yal na ko yàlla def am na yéene bu ñu am ñaanal ñu si yàlla may ñu ko matale yéene boobu sëriñ bi am sikk sàkk ne am nañ si yàqin bu wér ne yàlla danañ ko may waaw ñu ngi sàkku si yéen ñaan yàlla ñu ngi sàkku si yéen ñi ñaanal ñu yàlla defal ñu ko loolu ci saar ak sibaati ñu ñaan ngant nag yal na yàlla defal leen jàmm bu baax dëgëral seen ànd dëgëral seen pas-pas suñu xol sedd wax dëgg fi yàlla suñu xol sedd ndax ñoom moom bi jàngale si Cheikh Tidiane da ciy déggee yoo xamante ni am na yoo xamante sa dox bëgg tudd ndax Cheikh Tidiane moo nekk koo xamante ni wax si moom yombul dëgg maqaamaam daal weesu na fii waaw waaye yal na yàlla may ñu dégg ak topp yal na yàlla may sami'na wa ata'na in uridu ila al-islam ma tahasam wa ma tawfiqa illa billahi aliyyil azim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ya himmata cheikhi uhduri lana bi hadha al-mahdar wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafarin ñu sant yàlla bu baax di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu ngi gërëm Mawlaana Cheikh Ahmad Tidiane mboolem sant nag ñu ngi koy sante Mawlaana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass sahibul fayda ñu ngi sant yàlla ci daje bi di sant yàlla ci jotaay bi di sant yàlla ci toogaay bi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne iza raawu riyaadul jannati fartahu xiila ya rasulallah ma maana riyaadul janna ñu ne ko mooy almajalisu zikri su ngeen rombee ci dëri aljanna yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen witt su ngeen ci wittee ci meññet wi na ngeen ko jël ngeen jëriñoo ko ñu ne ko yaa rasulallah maa maanaa riyaadul janna lan moom mooy riyaadul aljanna yi dëri aljanna yi mu ne mooy almajalisu zikri mooy place yi nga xam ne dañ fay tuddee yàlla te xamut sikki ne barabu tey bi place bi jotaay bi ci saxa bi fii barabu tuddukaayu yàlla la ndax ay jaami yàlla yu daje ci weeru koor muy weer wu sell nga xam ne mooy shahru ramadan al mubarak muy weer wi nga xam ne ñetti fukki fan ñu ngi ci fukki fan wu njëkk yi mooy yërmande yàlla awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu hiqun min an naar fukki fan yu njëkk yi yërmande yàlla la yeneen fukki fan yi mooy njéggal waaye fukki fan yi mujj yi moom mooy goreel jàmbi ci safara te daanaka ñu ngi ci fukki fan yu mujj yi ñu ngi ci bés yu mujj yi sax kon ñu ngi ñaan yàlla ñaari fukki fan yële yàlla nañ ko yàlla defal mooy yërmande bi ak njéggal bi yàlla nañ ko yàlla defal waaye fukki fan yu mujj yi itam mooy goreel jàmbi ci safara ñu ngi ñaan yàlla nañ ko yàlla defal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare nag suñu sëriñ Cheikh Ibrahim wax ne nañ ciy daje di ci waxtaanee Cheikhu Tidiane nee na ndax Cheikh Tidiane moom mooy aynu sirri moom mooy jëmmu sirri bi sëriñ bi mu ko fii tudd léegi li tarixa Tidiane nekkee sirru nekkee mbóot nekk ngën ci mboolem tarixa afdalu turuq waaye itam Cheikh Tidiane tam noonu la nekkee aynu sirri moom mooy jëmmi mbóot bi yaa ngi dégg te Baye sa wax ne amru kullu wujudin fii kaffi cheikh yi keroog sëriñ baa ngi koy wax maanaam mbiru wujud bi yëpp ak alam bi mu ngi ci loxo Cheikh Ahmad Tidiane kon ñun sant nañ yàlla bi ñu yàlla boolee ci weeru koor bi ci fan yu njëkk yi ba fii ñuy jeexalee bés bu ne rek sëriñ bi toog jël benn abiyaat ci abiyaatu cheikh ci yonent bi ci abiyaatu Baye di ñu ci firil lan la ci Baye taggee sëriñ ba di Cheikh Ahmad Tidiane kon ñun ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ñu ngi ciy sant yàlla bu baax te wax dëgg yàlla ni ko sëriñ bi di firee noonu la ni mu koy waxee noonu la léeg-léeg daf lay yokku shawqu yokku sa mbëggeel ci Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane waaye da ngay gis na Baye ni mu doon waxee Cheikh Tidiane ak Baye ni mu doon taggee Cheikhu Tidiane kon Baye mi doon tagg Cheikhu Tidiane kon maqaamaam bi for na kon Baye mi doon woy Cheikhu Tidiane kon Baye moom maanaam ponkal la dëgg-dëgg moo taxoon moo xam ne alhamdulillahi nachatu tahiran maa qultu faxran bal nataqdu shakira kon su melutoon noonu yaakaar naa du mën a tagg Cheikh Tidiane nee na yàlla daf maa sos man damaa sosu rek nekk ku laab ñu ne ko Baye li ngay wax na mu ne waxuma ko nag pour puuk réew de wala pour ndamu wala pour bàkku déedéet waaye dama ko wax ngir sante ko yàlla te Baye ñe dundam bi yëpp sant yàlla la parce que wax na dafa hal absara aynaaka misliya saa'iran suluki wa jazbi wala uluma fuyud kon sëriñ bi mu ngi ci wala uluma fuyud boobu gis nañ ko ci sëriñ bi waaw ndax sa ñaari bët yi mus na gis ku mel ni man Baye waaw tontu bi mooy naar bi mu ne laala
kenn du gisati ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim mu ne suluki ni may soobee wa jës bii ak ni may jës boo wala oloo ma fa yuudu ak xam-xam ni muy dottee ko te dëgg-dëgg Cheikh sëriñ bi mu ngi ñu doon dugal ci baxru yooyu di ñu maanaam di ñu dugal ci géeju seetlu yooyu di ñu waxal ponkal moomu nga xam ne mooy Mawlaaya Cheikh Ahmada Tidiane nga xam ne Baye dem na ba naan ko hubbu Cheikh Tidiane harraka qalbi fihi amri dawman li Cheikh hibaahu mu ne bëgg gi ma bëgg Cheikh Tidiane mu ngi xotti suma xol fihi amri dawman li Cheikh hibaahu kon kan mooy Cheikh Ibrahima Niass kon kooku bëggoon na Cheikh Tidiane kon sëriñ bi bu ñu melalee Baye li mu doon wax ci Cheikh Tidiane dëgg-dëgg war nañ gis ne oh Baye bëgg na Cheikh Tidiane waaw wax yi kawe na de waaw wax yu kawe na bu demee ba naan abiyaat yi mooy samratu xayaat yi mooy meññitu dundam moom xam ne li tax mu di ko wax waaw xitaamullah bii dégg nañ ci ay wax yoo xam ne dëgg lii kenn mosu koo wax man de gisuma ku ko musa wax te dootuma gis ba wallahi dootuma gis ku ko wax te duñ gis mukk koo xamante ne dina wax yu rëy nii dem ba ci biir du toroxlu ci kanamu Cheikh Tidiane te nga xam ne moom dem na banaa wa tiisu sadri sàmma bil askaari lim laa wa qad muli bil anwaari wa bil haqaiqi wa bil mahaarifi wa sirri wal awaarifi bàyyi mu ne na amaltu sirral xaatimil wilaya jamaata bayna zawqi wa diraya ansadani lisaanu haali jaari tahaddusan bi nafahatil baari imtala al hawdu wa qaala qatni mahlan ruwaydan qad malawtu badni qad qassani bil ilmi wa tasrifi in qulta kun yakun bila taswifi waaye li ci gën a ne mooy mu ne nag lakinnani istaqasu wakilan te adduban faxtaarani xalilan te xoolal ni ko sëriñ bi doon wooyee muy tàgg si cheikh bi di ko jox lépp fële nag mu ne la nag man yenu naa mbootu sirul xatmul wilayati kon dëgg-dëgg ñun sant nañ yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax a baax wax dëgg yàlla sëriñ bi dafa baax jox ñu tëj waaye lim bi wax dafa doy sëgg ñun de xaw ma ko amut koor waaye ñun amut sikk na yàlla nangu na suñ koor ñiy firi alquran ci jumaa yi ak ci jàkka yi ak ci kër yi ak ci madaaris yi wax dëgg yàlla yóbbuluñu dara ndax waxi baay yi boo ko méngal ak alquran benn lay doon waaw ndax wax ne ne ruux yi wa ruuhi sallallahu alayhi wa sallam ka haatayni sama ruux ak ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la rek kon weeru koor ci la alquran wàcc ñu ciy waxtaanee waaye itam bàyyi ne waxtaanee leen Cheikh Tidiane moom xam na lu tax mu wax loolu kon sant nañ yàlla ci loolu bu baax a baax a baax a baax wax dëgg yàlla sëriñ bi ñu koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla may gudd fan yal na ko yàlla may wér yal na ko yàlla sampu yal na ko yàlla garanti yal na ko yàlla dooleel mboolem maqaama boo xam ne yàlla joxoon na ko góor yàlla yi wala yàlla jox na ko yonante mu wàcc jaar ci Cheikh Tidiane jox ko Baye ñu ngi ñaan yàlla maqaama yoonu yal na ko yàlla rotal ci dënn suñu sëriñ Seydi wa Mawlaaya Baye Mouhamadul Muxtaar wax dëgg yàlla moom ci xam-xam rek la nekk te Baye wax na ne fal ilmu amri wa huwa imaamul amal waaw xam-xam mooy sama dund te moom mooy njiit ak jëf moom ci loolu lay dox wax na ne Baye Mouhamadul Muxtaar nee na yéen samay toomaay li ma bëgg ci yéen mooy ngeen sàkku xam-xam mooy ngeen am xam-xam dëgg-dëgg xaw ma ku ci nekkul waaye sëriñ bi moom mu ngi ci te ñu ngi koy ñaanal yàlla gën koo dëgëral lii bu ko Baye Mouhamadul Muxtaar gisee dana bëgg lii bu ko ñooñom gisee danañ bëgg lii képp ku bëgg lu baax bëgg yàlla wallahi boo gisee lii da nga ci bëgg sëriñ bi dafa jàng ba pare di jàngale te ba tey toogul mu ngi jàng ndax talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimaati moom ci loolu la nekk kon mu ngi sàkku xam-xam mu ngi koy uti atlubu alman walaw bi siin yéen ci gën a sàkku yeleen xam-xam doon dana sax réewum siin la kon nag sëriñ bi ci loolu la nekk ñu ngi koy gërëm di ko sant yàlla yàgg taxawee lii bu déwénee yàlla na yokk ci zaahiran wa baatinan buñ fi ñëwaat déwén yàlla na fekk mu ngi yokku ci zaahir ak ci baatin yàlla la yàlla dimbale nit ku baax la nit ku woyof la nit ku suufe la te borom xam-xam la dafa fees dell gis nga bëri ko bu deful dara soo ko tegee ci montagne nga sànni ko muy wàcc biir bi dafay bëri lool waaye bëri ko bu feesee boo ko sànnee bu daanoo bukk lay def kon bëri na koo xam ne yuuxu yeeg coow yeeg yëpp dara newu ci moom moo tax biir bi bëri rek waaye bëri na koo xam ne mu ngi fees tepp waaye mu ngi ne nemm toog benn place te yàlla def na ko ci sëriñ bii ndax Baye dafa waxoon ne wa yu'jibu ni sumtu tawilun fa innahu dalilun alal irfani wala haalu muqbilu mu ne man yéem naa ki nga xam ne moom dafa toog rek benn place di yaanu ne tekk ay bëtam di sotti ay rongoñ Baye mu ne kooku man moom moo ma gënal ki nga xam ne dafa yuuxu di tëb di telli Baye mu ne man kii moom moo ma gën a neex te waxoon ne wa xadratan wa fii tilka rawda maharifin taraahum sukuutan waaye wal maqaama musira yaa ngi dégg kon kii dëgg-dëgg yàlla defal na ko loolu mu ne na ngeen witti ci dari aljanna yi ngeen ciy mos mu ne ngeen di gis ñu ngi ciy witti di ci noos mu ne nag waaye boo leen gisee nag taraahum sukuutan ñu ngi ne tekk noppi waaye nag wal maqaama musira
waaye fekk seen maqaama yi maanaam kawe na te sëriñ bi loolu la ko yàlla defal dafa fees tabaarakallahu waaye wanewu ko doxewu ko kon ñu ngi koy ñaanal samp ak garanti musal ko ci jat musal ko ci làmmeñ na yàlla muccale woon Ibrahima ca safara sa yal na ko yàlla muccalee loolu na yàlla muccale woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog xare Badar yal na ko yàlla muccalee noonu na yàlla muccalee woon nit ñu baax ñi ci pexe noonu ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla defal loolu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm tam mbokki taalibe yi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi doon ñëw di teewlu dars bi di teewlu prix mi ñu ngi leen di ñaanal yàlla yokkute goo xam ne wàññeeku dootu ci topp ba ilaa yawmi diin yàlla defal leen ay xéewal ci zaahir ak ci baatin jëriñ leen dimbale leen ci zaahir bañ mën a dimbale sëriñ bi kon li ma doon wax laay wax góorgóorlu leen ngeen jàppalanteeg sëriñ bi ngeen dimbalanteeg sëriñ bi ngeen joxanteeg moom loxo donte na jox ngeen ko loxo waaye gën leen a góorgóorlu ndax taalibe loolu rek moom mooy li koy jëriñ Baye Kéba ñu ngi lay gërëm lii yàlla na ko yàlla soppi def ko télé bu mag bu déwénee bu ñuy ñëw fekk ñu ngi monté ay caméra fépp nga koy filmer sëriñ bi di ko dugal ci àdduna bi ñëpp di ko gis yàlla mën na ko yàlla def ci barke weeru koor bii sëriñ bi nag moo la tuddal boppam gërëmal la boppam ci làmmiñu boppam kon péeb yàlla bi mooy wax ci moom li mu wax bàyyee ko wax man dégg naa ko ñu ne bàyyi wax ne Sidi Aliou bindal ma turi taalibe yi nga xam ne ñu ngi may xitmaal pour su may ñaan ma mën leen a tudd imaginel bàyyi bu toogee bay ñaan ne Sidi Aliou bindal ma seen tur su may ñaan ma ñaanal leen kon taalibe bu nekk war nga góorgóorlu sëriñ bi di la tudd ba xelam di la daj suma sëriñ Baye Ismaïla daan na wax mu ne yàlla nañu yàlla musal ci taalibe boo xam ne bu sëriñ bi xamee soxla xelam du ko daj mu ne loolu gàcc la mu ne taalibe boo xam ne bu jaaxlee sëriñ bi bu jaaxlee xelam du daj kooku mu ne kooku yàlla nañu yàlla musal ci kooku mu ne waaye tamit jëkkër joo xam ne bu xelam jaaxlee du daj jabaram mu ne yàlla nañu yàlla musal tam ci soxna soosu kon loolu dafa am solo lool kon ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm suñu yaay yaa Fatou Diassé yàlla na yàlla yàggal ko fi guddal fanam te mooy ko wér kër gi kër xam-xam la kër nitu yàlla la kër waliyu yàlla la nii rek la mën a demee kon ñu ngi sant ñu ngi gërëm di yemale foofu suñuy kàddu wa axiru daxwaahum an alhamdulillahi rabbil alamin sëriñ bi yàlla na yàlla fay ko yàlla nañ ko yàlla fayal dañoo waroon di dajale lu bëri ba su ne di yéene da ko jox ndax lii muy def wax dëgg yàlla yombut te temps dafa cher kon ku jël temps am di la ko jox ku ko jox na la léppam kon dëgg-dëgg sëriñ bi bu ñu defalee lii ñu amuñu fayam waaye ñu ngi koy bàyyi ak baay di ko bàyyi ak Maaya Rafal ñu ngi koy bàyyi ak sëriñam soppeem ba toomam ba di bàyyi Mouhamadul Muxtaar Ka yàlla nañu ko fayal te góor yàlla googu kum teg loxo da ngay dem ba ilaa yawmi diin te kenn mënatulaa téye te kii toomaam la te kuñ tuddee tur di nga jël si moom juróom-ñaari jikko kon dëgg-dëgg juróom-ñaari jikko yooyu yaakaaral nañ ko te amul sikk ne gëm nañ ne jikko yooyu noonu mu ngi si jëmmam ji moom mii waaw te yàlla may na ko dal may na ko yar yeneen bi neen adabani rabbi fa ahsana ta'bidi bi yaa ngi dégg yàlla yar na ma ba pare rafetal na suma yar gi nekk ci moom rek dafa neex fan adaba yaza salik fa innaha albaabu li kulli saakil xam-xam loo ko bëri la wallahi bu àndut ak yar xam-xam boobu daf lay lor rek waaye loo ñàkk tamit xam-xam soo xamee yar googu noonu da lay jëriñ waaye imagine nga am xam-xam ba pare nga boole koog yar wane am naa xam-xam jaayoo kenn ne xam naa xam-xam dëgg kooku incha allah rabbi yàlla dana dem kon ñu ngi ñaan di tawasul ci barke Baye Mouhamadul Muxtaar yàlla teg ko loxo dimbale ko samp ko garanti ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kër gi yàlla na fi yàlla wàccee barke yàlla wàccee xéewal tam ci ñooñ kër gi ak képp ku méngoo kër gi ak képp koo xam ne yaa ngi xeewoo ci kër gi yàlla na ko yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi kontaan nañ lool bég nañ suñu xol dafa fees ñu ngi yemale foofu suñuy kàddu di gërëm di sant wa axiru daxwaahum an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh